asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy suñu yéene mooy ñëpp jaariñu ci di fàttali ñi nga xam ne vidéo yi dañ koy gis ci yeneen réseau yi lu ci mel ne TikTok ak Facebook ak yu demee noonu des fois dañuy laaj vidéo complet maanaam àggale yi képp koo xam ne bëgg nga gis vidéo complet yi boo déggee ci YouTube boo bindee Mame Khadim Mbacké motivation su duggee ci biir chaîne bi di nga gis vidéo yi ba mu jeex incha allah rabbi tey nag ñu dikk ci manhajiya tahlil wasaayiq madda taarix wal juxraafiya mu doon ñaari madda yoo xam ne yu am solo la ñu dikk nag ci marxalatul i'daad maanaam ma qabla tahrir bala ngay tàmbali sa taxlil am na loo war a def ndax nekkul ne question bi dañ la koy jox rek nga tàmbali di commencé bind déedéet wala dañ la koy jox rek nga commencé tontu déedéet am na loo war a def loolu ngay def lu am solo la ci taxlil bi nga war a def ndax dina la jàppale ba boo paree nga mën a am résultat bu baax marxalatul i'daad maanaam fi ngay tàmbalee di commencé di préparer li nga war a njëkk def mooy xiraatul unwaan bi danga ko war a lire muy titre bi boo ko liree en général galiban maa yu'ti al-fikra ar-ra'isiyya lil wasiqa en général boo ko liree dina la jox idée générale bi nga xam ne moom la wasiqa bi di traité soo jógee ci lire unwaan bi nga def xiraatul wasiqa akthar min marra maanaam wasiqa bi la jox nga lire ko ay yoon loo ko liir nag doyut waaye nag bul topp rek di liir jëmale fu kenn xamul ba yóbbu sa temps bépp déedéet danga koy liir boo xam ne day ànd ak settantal nga xam ne boo ko liiree ñaari yoon ñetti yoon ba ñeenti yoon war a nag mën a génnee yu baree bari yoo xam ne moom la ñu waaj a tudd nii aksar min marra boobu maanaam lu ëpp benn yoon boobu nga koy liir day ànd ak tarxiimul astur maanaam nga koy numéroté bu fekkee da nga agsi ci loo xam ne da nga koy yittewoo ci sa biir taxlil moo tax mu ne xataa yuseelu ijaadul istishhaadaat maanaam bu fekkee da nga bëgg a def indi ay adilla yooyu nga xam ne moom nga doon tarxiim daf lay jàppale ci nga mën koo def mu gaaw bu dee ci joxraafiya bokk na ci yi nga war a liir bàyyi ko xel mooy bu dee xarite lañ la jox nga liir ko bu dee dañ laa jox miftaax wala miqyaas ci rusumul bayaanaat yi nga xool ko bu baax a baax bañ cee trompé wu ndax en général ci yooyu moom miftaax bi boo ko faussité rek sa lépp day faussité wu yàlla na leen ci yàlla musal bokk na ci yooyu xiraatul miftaax war rumuuz wa fahmul maani al kalimaat as-saaba maanaam ci biir texte bi des fois am baat yu jafe yoo xam ne moo yor texte bi ça veut dire que soo ko génnewoon ci texte bi jaww texte bi day dem texte bi dootu am valeur yooyu nga xool ko baax jéem ko comprendre xiraatul asila mooy troisième bi xiraatul asila al murafiqa lil wasiqa allati tuxaddidu al xutuwaat allati yajibu ittibaacuha wal maxaawir ar raisiya lil fikra loolu mooy lan question biñ la laaj nga jàngat ko càmbar ko nga liir ko bu baax a baax ndax lan question boobu moo lay guider ci nga xam lan nga war a tontu liñ naan fahmu su'aal nisful jawaab allati tatrahu al wasiqa ndax wasiqa boobu question bi mu la jox su fekkee da ngaa tontu lu bokk maanaam lu wuuteeg loola su boobaa da ngay def xaarija anil mawdu maanaam hors sujet dañ laa wax demba nga indi sàmba te su boobaa ku ne xam na la cay topp i'aadatu xiraatul wasiqa loolu liiroon nga wasiqa bi mais danga koy baamuwaat liiraat ko soo koy bi liiraat bii yoon nag am na yeneen yooy def yu bokkut ak yam la njëkkoon a wax yii mooy yan bokk na ci yooyu taxdiidul afkaar ar-raisiya maanaam afkaar saanawiya yi nga taxdiid ko afwan afkaar ar-raisiya yi nga taxdiid ko maanaam nga souligner ko wala nga bind ko souligner nag mooy gën a jël temps tastirul kalimat aw al maqaati allati tushiru ila al fikra al asasiya
bare yumkinu isticmaalu alwaanun muxtalifa li taxdiir muxtalifi mawaadi'a maanaam mën nga jëfandikoo ay crayon yoo xam ne couleur lay doon pour mën a souligner yenn yi exemple nga ne bu dee crayon vert lépp lu ma ci souligner rek istishhaadaat lay doon wala bokk nga ne crayon bu rouge bi day lépp lu ma ci souligner rek sax si yàlla boo xam ne dama koy soxla ci biir taxlil bi comme noonu nga xam ne su boobaa booy wër lu ne rek boo ci accès da ngay xool fa nga ko souligner couleur ba mu la jox rek nga dem jubali fa ndax bu fekkee da nga souligner lu bari te lépp di noir da ngay obligé di ko lire ndànk-ndànk te loolu it day jël sa temps moo tax loo mën a def pour gagner temps nga def ko. إعادة قراءة الوثيق تحديد الأفكار الرئيسية تفسير الكلمات أو المقاطع التي تشير إلى الفكرة الأساسية. cinquième bi mooy تفسير الاستشهادات التي سيتم كتابتها في التحرير mooy istishhaadaat yi nga xam ne danga koy bind ci biir taxlil bi nga daal di koy souligner والتي تتكون من موضوع شرح ونقاش ونقد. sixième mooy إنجاز تخطيط مفصل ci loolu am na 3 points yoo xam ne war nga ko ci def muy lan تحديد المقطع أو المقاطع التي تستغل كاستشهادات الخاصة بكل سؤال. شرحها أي ما الذي يريد صاحب الوثيقة قوله lan la bëgg wax. الإشراح أي استعمال المعارف والمعلومات الخاصة بالتلميذ. ça veut dire que bul yam rek ci li la texte bi jox waaye boo amee say maalumaat nga indi ko attention booy indi say maalumaat bul sukkandiku rek ci ne maîtriser nga taarix wala maîtriser nga géographie rek di wax di dem déedéet na nga sàmmonteeg li ngay wax am relation 100% ak liñ la laaj maanaam bul def hors sujet ndax des fois am yoo xam ne day nuroo te bokkul. ملاحظة mooy تحرير المقدمة والخاتمة يتم غالبا على المصاد. ça veut dire que booy def muqaddima bi wala xaatima bi li ci gën mooy nga def ko ci brouillon. brouillon mooy kayit bi ngay préparer sa tontu ngir mën koo recopier ci kayit bi ngay rendre mais jékki-jékki rek kayit bi nga war a rendre nga bind ci muqaddima wala xaatima mën nga def erreur su boobaa daf lay obligé ngay blanco wala ngay folli maanaam sensé fooy te yooyu yëpp gënut ndax bu fekkee da ngaa juum wala sensé fooy da ngay bindaat li nga bindoon loolu perte temps la su fekkee da ngaa blanco dafay ñaawal sa fooy loolu am na ñu ko bëggul kon li ci gën mooy nga def ko ci brouillon muqaddima bi ak xaatima bi ndax muqaddima bi bu normalé moo lay won fan nga war a jaar maanaam soo dikkee ca arde bi la nga tënkoon ci muqaddima bi rek ca ngay sukkandiku mën a wéyal. ñu dikk nag ci marxalatu taxrir ndax loolu ñu doon wax lépp mooy bala ngay tàmbali lan nga war a def ñu dikk nag boo tàmbalee nan nga koy defee. marxalatu taxrir al muqaddima tatakawwanu darura min 4 ajza maanaam muqaddima bi bu dee ci taarix dafay am ñetti mbir yoo xam ne daf koy composé yoo xam ne daanaka du mën a ñàkk. ñett yooyu bokk na ci taxdiidu naw al wasiqa wa tabiatuha maanaam wasiqa bi nga yor bi nga war a traité ban xeetu wasiqa la ak it ban tabia la maanaam lan mooy tabiam yooyu bokk na ci bu fekkee xitaab la nga souligné ko indi ko bu fekkee maqaal saxafi la nga indi ko bu dee muzakiraat la nga indi ko bu dee archive la nga indi ko bu dee xasida la nga indi ko bu dee nas adabi nga indi ko bu dee siyaasi nga indi ko bu dee xaanuun nga indi ko bu dee iqtisaadi nga indi ko bu dee ijtimaai nga indi ko bu dee taxdiidu nawal wasiqa nga indi ko. deuxième point bi ngay soxla ci muqaddima mooy at taarif bil kaatib bu dee ci taxlil da nga indi taarif bil kaatib bu dee ci insha nag doo indi taarif bil kaatib loolu xam nañ ko. léegi nag bu dee taxlil da nga indi at taarif bil kaatib mooy taxdiidu al anaasir allati tusaacid ala tawdiix an-nas bokk na ci yooyu saxsiyatuhu acmaaluhu mihnatuhu afkaaruhu siyaasiya ijtimaaiya yooyu yëpp nga indi ko loo xam ci moom ban asr lay dund ak yooyu yëpp loo ci xam nga indi ko loo ci xamul nag bu ci dugg. al itaar at taarixi mooy ñetteel bi mooy nas bi ci ban jamono mooy wad'u al wasiqa fi itaariha at taarixi ida kaanat al wasiqa tu'abbir an ma'aasira lil ahdaas mawdu' al wasiqa laa budda min dikri itaar al zamani alladi kutiba fihi an-nas ban jamono lañ ko bind ak yooyu yëpp nga indi ko bu fekkee xam nga ko. wala itaar al zamani mooy contexte bi jamono bi mu doon biñ ko bindee lil ahdaas mawdu' an-nas. quatrième bi mooy tarxul ishkaaliya bi taxwiil matlub ila al asila wala boog ila asila
foofu nag ci ngay defaale sa i'laanul xutta ndax dana am ñoo xam danañ laal lu tax i'laanul xutta bi ñëwut bu la neexee mën nga indi ne i'laanul xutta ndax ci biir tarxul iskaaliya boobu mën nga cee defaale sa i'laanul xutta mooy li nga xam ne moom nga war a tontu nag ci biir ard bi loolu lañ doon wax ci géographie bu dee ci taarix afwan bu dee ci géographie lan nga war a def ci muqaddima bi lañ ciy soxla nawal wasiqa mooy ban xeetu wasiqa nga am jadwal la mooy jadwal ixsaayi la wala xarita la rasmu bayaani la wala nga indi mawduul wasiqa mooy wasiqa bi ban mawdu lay traité nga indi masdarul wasiqa bi source bi fan la jóge ci téere la jóge wala ci site internet la jóge wala fan la jóge maanaam yumkin an yu'ti fikra an misdaqiyatiha ndax source boobu nga ko indil mooy wane ne kat texte bu fiable la boo xam ne mënees na cee sukkandiku tarxul iskaliya bi taxwil al matlub ila asila mooy liñ la laaj question biñ la laaj nga laaj koy taxwil yóbbu ko def ko sous forme de question ngir mën cee sukkandiku def sa taxlil ملاحظة يمكن أن تكون المقدمة طويلة لكن لا يجب أن تتضمن تحليلا أو شرحا maanaam muqaddima bi boo paree ci yii anaasir yii ñeenti anaasir yi al asasiya boo ci paree muqaddima bi amaana dana gudd waaye gudd googu bu mu la jaaxal loolu du problème lan mooy problème mooy ci biir muqaddima bi nga nekk fa di fa def taxlil wala nga nekk fa di fa def sharx loolu mooy problème mais li fekk defoo fa taxlil defoo fa sharx ci anaasir yi rek nga doon indi su boobaa loolu du problème boo jógee nag ci muqaddima da ngay dem ci ard fii nag mustalax bi ma jëlee mooy al jawhar al bast yooyu yëpp ci xeet yuñ koy jëfandikoo la ngir wax rek ard noo ko mën a tuddee al muhim nga xam ne boo jógee ci muqaddima da ngay dem ci fi ngay yaatale fi ngay détaillé loolu nag tur boo ko mën a jox yaakaar naa solo si du bari li am solo mooy nga comprendre ko foofu la budda an yatamaxwara xawla al fikra maanaam li ngay traité foofu mënul ñàkk mu aju ci fikra biñ la jox maanaam sual biñ la jox matlub bi al afkaar ar raisiya al waarida bil wasiqa li ngay wax dafa war a nekk ci afkaar ar raisiya yi nga xam ne moo nekk ca wasiqa biñ la jox sawaan bokk min xilaal al ijaaba an al asila al murafiqa laha aw binaa taxlil mutaraabit moo xam ne ngay jël question biñ la posé direct nga indiwaat ko wala danga koy tëggee noo xam ne lépp dafay aju ci liñ la laaj noo ko tëggee mais en tout cas ard bi moom la nga fay wax dafa war a méngoo à 100% ak liñ la laaj loolu moom mënu ñàkk loolu rek xaarij an mawdu nga def mooy hors sujet deuxième point bi la nansa taarif bil a'lam al madhkura wa sarxul mustalahat at taqniya wa taqdim shakhsiyat al warida dhikruha bil wathiqa loolu mooy lan mooy bu fekkee dafa am ay personnage yoo xam ne dañ leen a tudd ci biir wasiqa bi nga indi leen boo leen mënee xam le nga xam ne leen wa sarxul mustalahat at taqniya mooy li ñu wax sax dina am yenn baat yoo xam ne mooy jawwu nas bi maanaam ça veut dire que mooy jawharu nas bu génnee ci nas bi texte bi dara dootu ci des dootu am valeur mustalahaat yooyu nga daal di koy sara bu fekkee xam nga ko boo ci xamul nga sara yi nga xam wa taqdim as-shakhsiyat al-warida dhikruha bil wathiqa mooy shakhsiyat yi nga xam ne dañ leen a tudd ci biir nas bi nga jiital leen soog di indi yeneen ñoo xam ne dañoo am relation ak liñ la jox te nas bi tudd ko la naktafi bi sarhi wa tahlil al-afkar al-wadiha bil wathiqa maanaam wa innama istixraaj afkaar uxra murtabita biha wa isra'uha bil i'timaad ala muktasabat wa ma'lumat at-tilmis al-xaassa maanaam nekkul na rek dangay sara wala nga taxlil afkaar yi nga xam ne yu leer lay nekk ci biir texte bi déedéet waaye dangay génnee say afkaar bopp yoo xam ne dafa am relation murtabita biha dafa am relation ak wasiqa bi loolu mooy tax nas bi nga gën koo valoriser ngir mën a sukkandiku ci say maalumaati bopp waaye laa nuhmil al istishhaadaat allati tudi'u bayna muzdawjatayni fi taxriir mooy maqaatic min an-nas arqaam wa nasb min al-jadaawil al-ihsaa'iyya al-ishaara ila al-xariita aw ar-rasm al-bayaani wa taxdiid al-juz' al-musta'mal
lil istishhaadi bihi mooy istishhaadaat yi bu ko neenal di indi ay istishhaadaat yoo xam ne dafay dëgëral li ngay wax loolu lu am solo la moo tax mulaxada bi lan la ihmaalul istishhaadaat yu'addu min al aqta al faadixa ça veut dire que bu dee da ngaa bind ba noppi sax nga indi ay istishhaadaat sa nas boobu mën nañ ko bañ a jox valeur bi mu am mi ngi mel ne rek ngay waxta doo indi ay dalil kon bu ko ihmaal afwan alxaatima xaatima bi laysa talxiisan lil mawdu al mutaqaddim wa innama hiya ardun li natijati taxlil nekkul ne booy def xaatima ci taarix géographie da ngay talxiis mawdu bi nga xam ne moom nga doon traité déedéet lan ngay def ci xaatima mooy ci taarix géographie da ngay indi natija li nga doon taxlil maanaam lan moo juddoo ci li nga doon taxlil lan lañ ci mën a conclure maanaam lan lañ ci mën a jànge ban leçon lañ ci mën a tiire ci li nga doon def mais nekkul ne danga koy talxiis kon ñu def ci attention bàyyi ko xel bu baax a baax ibraasu faidatul wasiqa nga génne wasiqa bi nga doon traité njariñ bi mu amee nga indi ko moo xam njariñal ci nga danga koy tiire ci taarixiya aw géographia wa imkaaniyat fathu afaq uxra lil mawdu mooy fathul majaal mën nga ko def jumla wala ibaara boo xam ne danga koy bind tëjee ko jumla boobu wala ibaara boobu mën na permettre ki nga xam ne dafa liir sa texte boobu su accès foofu day mën a sukkandiku ci li nga bind mën caa bind dana leer ci biir leçon bi incha allah loolu mooy lan mooy da ngay jëfandikoo loo xam ne kat ku doon def gëstu day mën a sukkandiku ci sa loolu ngir mën caa jële benn mawdu boo xam ne da cay mën a bind avant ñu wax la aqtaa yoo xam ne wala boog aqtaa yoo xam ne laa yajibul wuquu fiha ku nekk war na ko moytu ba du ca tàbbi maanaam du ca erreur bi du ko dal bokk na ci al i'timaad musbaqan bi anna taxlil wa naqd wasiqa amaliya sahla loolu moom erreur da boo xam ne bu ko def sa bopp ça veut dire que defal attention tax jël sa temps jël ko au sérieux muhaakatul wasiqa loolu it erreur la boo xam ne warul dal élève bi ça veut dire que ñu jox la benn nas nga bëgg ko bind niñ ko bindee xarfiyan loolu moom erreur la mooy copier-coller inna tilmid alladi yamtaliku alxalil min almaalumat an almawdu wala yuxsinu isticmaalaha wa istiglalaha sayukarrir ma dakara bilwasiqa labudda min uslubin wa tariqa uxra tariqatun sayyi'a ça veut dire وفي بعض الحالات يكتفي بإعادة كتابة الوثيقة حرفيا élève yi nga xam ne bariwul ay maalumaat yu doy tey yim yor sax wala boog yorut lu doy te yim yor jëfandikoo ko nam ko war a jëfandikoo wala sax yor na yu doy waaye ni ñu koy jëfandikoo baaxul maanaam maalumaat yi tegu ko ci bërëbam élève en général dafay takraar li nga xam ne moom la wasiqa bi di wax moo xam nag ci uslubum ko mën a defee bi tariqatin aw bi tariqatin uxra uslubin wa tariqatin uxra maanaam benn ni mu koy jëfandikoo baax wala mu bañ a baax léegi nag mu ne la fi ba'd al xaalaat ci yenn kii yaktafi bi i'aadati kitaab al wasiqa xarfiyan loolu nag ku ne xam nag ñi ko moom taxriiru mawdu xawla al wasiqa indama takun li tilmid maalumatin kathira mooy safaanu ki nga xam ne moom bariwuti maalumaat xawla al mawdu yusiru ala isticmaaliha fa innahu sayuhmilu dikra al wasiqa wal ishaarat ilayha wa sayaqtasiru taxriir ala sardi ma xafizahu min maalumaat xawla al mawdu al matruux wa bidalika yakunu taxriir xaarijan an al mawdu def leen attention ki nga xam ne moom bari na ay maalumaat jekku na taarix jekku na géographie en général mën nañ ko laaj ab laaj mu sukkandiku ci maalumaat yi boppam di ca bind ba fàttee def ishaara ci li texte bi di wax ba fàttee wax ci li texte bi di wax ba fàttee indi sax siyaat yi texte bi di wax ba fàttee indi si siyaadaat yi nekk ci biir texte bi ba far nag génn texte bi loolu nag moo koy yóbbee ci mu def xaarijan anil mawdu maanaam mu def hors sujet kon defal attention ci
bul sukkandiku ci ne rek am nga ci base ci matière bi ba tax ngay sukkandiku say maalumaati bopp rek déedéet indi li nekk ci texte bi ba noppi ci wasiqa ba noppi soog di indi sa maalumaati bopp te sa maalumaati bopp yooyu ngay indi bala nga koy bind na la leer ne à 100% am na relation ak liñ la laaj ngir nga bañ a def hors sujet sinon mën nañ laa baare may la 0 te yàlla na leen ci yàlla musal. ñu dikk nag ci tatbiq bi loolu ñu doon wax lépp ay théorie la ñu dikk ci pratique bi awalan taxlilul wasiqa fi taarix ñu indi benn question boo xam ne jaaroon na fi ci bag yi jàll daal di koy tatbiq ci lañ doon wax léegi taxlilul wasiqa al mawdu al awal al misaalul awal misaal bu njëkk bi lii ab question la wala bokk ci bag bi la jóge maanaam lu fi mas a jaar la bag mooy lan madda la boo xam ne mooy taarix ak joxraafiya mu ne la yaxtaar al mutarassix mawduan fi taarix wa mawduan fi joxraafiya ça veut dire que bu dee ci examen bi dañ lay jox ay question yu wuute ci taarix dañ la jox lu ëpp benn question yaakaar naa ñaar lay doon dama dagg fooy moo tax mënuma gis beneen partie bi bu dee ci joxraafiya aussi dañ la jox lu ëpp benn question ça veut dire que ñaar ba ñett buñ la joxee nag dañ naan la nga tànn mooy yaxtaar al mutarashix da ngay tànn mawduan benn mawdo fi taarix ci taarix wa mawduan ak beneen mawdo fil joxraafi ci joxraafi maanaam ci taarix da nga ciy jël benn mawdo ci joxraafi nga jël ci benn mawdo exemple ñu ne taarix ixtaar mawduan waxidan leer na kon indi la taarix ne la tànnal benn mawdu al mawdu al awwal dégg nga ko man nag mawdu al awwal laa jël ndax moo gën a am relation ak li ma bëgg a def mu ne la fii nihaayati en 1918 fii nihaayati déglul bu baax texte bi lim lay jox ñu bàyyi xel dafa am maanaam maqaala bi am matlub bi maanaam lii nii fii nihaayati en 1918 bii ba fii bi nizaam istibdaadi bii lii ab texte la boo xam danga koy liir bu baax a baax soo paree nga liir matlub bi mooy question mooy li ñu sàkku ci yow al matlub dégg nga soo liiree ba noppi liiraat loo war a suluñe nga suluñe ko boo paree nga daal di liir matlub bi mu ne la lan ishrax al awaqib al ijtimaiya wal iqtisadiya kon fii awaqib yi nga war a شرح موي الاجتماعية والاقتصادية للحرب العالمية الأولى نحن هنا التي تناولها النص أعلاه ثم حلل الوضع السياسي الجديد الذي نتج عن هذا الصراع في أوروبا حتى عام 1939 léegi nga daal di dikk nag liir nga ko souligné nga brouillon nga def nga lépp nga dikk war a tontu lii nan lañ koy tontu ñu ñëw bu dee ci nawal wasiqa wa tabiatuha lan lañ la wax mu ne la al wasiqa ibaratu an nasin taarixiyin taxliili muqtataf min maqaal bi unwaan xasilatu alxarb alaalamiya al ula nga dikk ci at taarif bil kaatib aw al masdar ki bind wax ji ki bind wasiqa bi nga xamle ko su fekkee indi luñ la ko nga wax masdar bi fii nag indi wuñ ki ko bind moo tax lan lañuy wax an nas maxuusun min mawqii nangam mooy site bii nii ci la jóge lii mooy lan lii bu fekkee exemple liñ la jox site biñ la jox wala boog texte bi fi mu jóge mënoo koo bind ci arab danga koy bind comme niñ ko bindee ci masdar bi niñ copie coller ngay def rek indiwaat ko dégg nga comme ni ñu ko def daan na nag min mawqii daal di indi mooy assistant scolaire bi site bi mu jóge taalimi site boobu noonu site taalimi la yahtamu bi sharh al ahdath al taarixi al kubra yaa ngi xam la site bi ci lan lay def mooy yahtam bi sharh al ahdath al taarixi al kubra mooy xew-xew yi nga xam ne xew-xew yu mag yi amoon ci àddina bi boo demee site boobu da ngay gis ñu ko fay laara wa masdarun yahdif ila tabsit wa fahmi tatawurat al taarixi al murtabita bil harb al alamiya al ula kon xam ne nañ masdar bi fi mu jóge maanaam mooy fan
ñu dikk nag ci al itaar al taarixi mooy yatanaawal annas nihayat al xarb al alamiya al ula sanata 1918 mooy itaar taarixi bi وما ترتب عنها من نتائج سياسية واجتماعية واقتصادية في أوروبا خاصة انهيار الإمبراطوريات القديمة وظهور دول جديدة وما نتج عن ذلك من تطورات سياسية استمرت إلى غاية اندلاع الحرب العالمية الثانية سنة 1939 النص بكت يتناول النص نهاية الحرب العالمية الأولى mooy bi première guerre mondiale jeexee li ci xew moom la nas bi di traité wa ma tartabitu anha min nataij siyaasiya mooy première guerre mondiale li nga xam ne moo ca juddoo ci ay nataij siyaasiya ak ijtimaiya ak iqtisaadiya fan la doon amee fii Europa xaasatan inhiyaar al-imbratoriyat al-qadim fi mu gën a préciser nag fi mu gën a spécialisé mooy ci imbratoriyat empire yi nga xam ne dañoo daanu wa zuhur doole jadid ak yeneen réew yu feeñ wa ma natija an zalika min tatawurat siyasiya ak yi nga xam ne moo ci juddoo ay problème am ci côté politique bi istamarat ila ghayat indila al harb al alamiya athaniya ba indi deuxième guerre mondiale 1939 ñu dikk ci al ishkaliya الإشكالية انطلاقا من مضمون الوثيقة يمكن طرح الإشكالية التالية gis nga defal nañ i'laan xutta dégg nga yooyu question yi mooy lan maa hiya al-awaaqib al-ijtimaa'iya wal-iqtisaadiyya lil-harb al-aalamiya al-uulaa mooy maa hiya al-hasiil al-ijtimaa'i wal-iqtisaadiyya lil-harb al-aalamiya al-uulaa wa kayfa saahamat haadihi an-nataa'ij fi zuhuuri wad'in siyaasi jadiid mahad li-indilaa'i al-harb al-aalamiya as-saaniya mooy nataa'ij yooyu naka la participer naka la doone aussi sabab ci deuxième guerre mondiale lool def nañ muqaddima bi ñu dikk ci jawhar mooy ard bi al awaqib al ijtimaai wal iqtisaadiya lil harb al alamiyat al ula mooy nataay ji nga xam ne moo juddoo ci première guerre mondiale ijtimaai ak iqtisaadiya kon ci ñaari côté la ñuy wax sunu taxlil ci loolu la jëm ñu ne la addat al harb al alamiyat al ula ila sadmatin kubra في أوروبا والعالم كما يشير النص إلى أن نهاية الحرب سنة 1918 كان سلم غير مسبوق فقد خلقت الحرب خسائر بشرية هائلة قدرت بالملايين من القتلى والجرحى إضافة إلى ملايين الأرامل واليتامى مما أدى إلى اضطرابات اجتماعية عميقة الحرب العالمية الأولى dafa doonoon problème boo xam ne ci wala bokk guerre boo xam ne mosuñu wax gis guerre bu ne mel musta am mooy première guerre mondiale kon ça veut dire que mooy première guerre bi nga xam ne moo ëpp ay catastrophe ci lu ñu xam ci histoire moom nag guerre boobu mi ngi jeex 1918 te it guerre boobu bi mu jeexee am na lu bari lu ci juddoo lan moo ci juddoo mooy nit ñu bari dañ cee faatu nit ñu bari dañ cee am ay gaañu gaañu nit ñu bari dañ cee ñàkk seeni borom kër ñi ñàkk ci seeni baay ñi ñàkk ci seeni ku nekk ñàkk na ci daal famille mimma addaa ila ittirabat ijtimaa'iyya amiqa loolu nag dem ba société bi am débordage ba fi nekk amul tout équilibre problème yi commencé di judd iqtisaadiyan côté économie damarat al harb al bunniya at taxtiya wàllum comment dirais-je mooy afan dina ñëw al bunyat at taxtiya wal iqtisaad al europi xaysu tadarat al masaani wa turuq wa sukak al xadid wa taraakamat ad duyun ala duwal al europiya xususan almaniya allati urida alayha muahadatu Versailles تعويضات مالية ضخمة كما أدت الحرب إلى ارتفاع البطالة والفقر والتضخم وهو ما تسبب في تراجع مستوى المعيشة وانتشار الأزمات الاقتصادية في العديد من الدول الأوروبية. المهم bu dee ci côté économie bi dañoo gis ne maanaam infrastructure yi mooy bunyatu taxtiya infrastructure yi comme lu ci mel ne pour ñu comprendre ko mooy pont yeeg yoon yeeg aéroport yeeg yooyu mooy bunyatu taxtiya yooyu yëpp dafa màbb économie Europe daal di dellu ginnaaw ñan ndax lan mu dellu ginnaaw économie dafa daanu
lu tax économie daanu parce que ñi war a yëkkati économie ñoo loru mooy almasania mooy usines yeeg wa turuq wa sikakul xadid yi yoon yi jëpp yàqu wa taraakamat adduyun bor yi commencé bari réew Europe yi commencé di leb surtout di lebi الولايات المتحدة الأمريكية خصوصا ألمانيا التي فرضت عليها معاهدة فرساي ki ci gënoon a loru mooy Allemagne lan moo tax mooy première guerre mondiale jeexee moom dafa am ay muahada yoo xam ne dañ ko amaloon amoon nag ay sanctions yu ñu ko tegoon yu metti kon moom bokk na ci ñi gën a loru képp koo xam ne bëgg na ci am lu gën a leer leçon taarix yi def nañ ko bu demee bu ko seetaan den ci am lu gën a leer kama addat alxarbu ila irtifaail bataala chômage daal di am mooy nit ñi amatul liggéey wal faqr wa tadaxum ñàkk gi bari وما تسبب في تراجع مستوى المعيشة وانتشار الأزمات الاقتصادية loolu nag dem ba nit ñi dundee pauvreté yokku nit ñi mënuñu am liggéey seen dund bi daal di gën a metti crise yi commencé di feeñ crise économie yi bari lool ci réew yoo xam ne dañoo seen économie daa commencé dellu ginnaaw crise économie daal di commencé am min الدول الأوروبية أما اجتماعيا فقد أدت هذه الظروف الصعبة إلى انتشار الحركات الاحتجاجية والثورات مثل الثورة البولشفية في روسيا سنة 1917 التي أدت إلى قيام أول دولة اشتراكية في العالم. دير ci côté ijtimaa'i muy société bi mooy moment yu difficile yooyu ñu nekkoon moo waral alxarakaat al ixtijaajiya daal di feeñ sawaraat yi commencé di feeñ bokk na ci sawaraat yooyu nag sawara bi ci gënoon a fees mooy sawara al bolchevique bi nga xam ne mi ngi doon am Russie atum 1917 nga xam ne bokkoon na ci li tax sax ñoom ñu génn ci première guerre mondiale bi ñu daal di retiré wu sawara boobu noonu moo waral dawla istirakiya daal di taxaw te it mooy première dawla istirakiya bu taxaw ci monde bi mooy sawara bolchevique boobu ñoo ko waral bu dee ci alwadu asiyaasi aljadid fi Europa ba'da alxarb ñu ne la min ahami nataij asiyaasiya lil xarb alaalamiyya al-ula suqut arbaat imiratoriyat kubra kon am na ñeent empire yoo xam ne dañoo daanu ginnaaw première guerre mondiale wa hiya al imiratori al almaniya al imiratoriyat an nimsawiya al majarra al imiratoriyat al osmaniya al imiratoriyat al rusiya ñeent empire yëpp dañoo daanu وقد أدى انهيار هذه الإمبراطوريات إلى ظهور عدد كبير من الدول الجديد إمبراطوريات yooyu mooy empire yooyu bi ñu daanoo dafa am nag ay réew yu bari yoo xam ne dañoo juddu bees yoo xam ne existé wuñ woon léegi am nañ ci Europe al-Sharqiyya wal wusta misla Bolonda ci la bokk Tchécoslovaquie ci la bokk Yougoslavia ci la bokk لكن هذه الدول الجديد كانت ضعيفة سياسيا واقتصاديا kon ñoom amuñu woon doole ci côté politique ak économie parce que réew yu bees lañ كما يشير النص إلى أن الديمقراطيات التي ظهرت بعد الحرب كانت هشة وقد واجهت هذه الأنظمة تهديدات من اتجاهين من اليسار أو من اليمين من اليسار الحركات الشيوعية المتأثرة بالثورة الروسية ودي من اليمين الحركات القومية المتطرفة التي كانت تطالب بأنظمة استبدادية خوية وقد أدى هذه الوضع إلى ظهور أنظمة ديكتاتورية في بعض الدول الأوروبية مثل النظام النازي في ألمانيا بقيادة هتلر والنظام الفاشي في إيطاليا بقيادة موسوليني loolu bokk na ci di tax am nag ay xarakaat dictatori yoo xam ne antima dictatori yoo xam dafa feeñ bu dee ci Allemagne am na nizaam nazi boo xam ne moo fa nekkoon moo doon xarakaat wala boog antima dictatori ya xam ne kii ko jiite woon moo doon Hitler bu fekkee ci côté Italie nizaam fashi moo fa nekkoon ñoom it nizaam dictatori kii ko jiite woon mooy Mussolini من أن كل هذه التطورات السياسية والاقتصادية خلقت مناخا من التطور وعدم الاستقرار في أوروبا وهو ما مهد تاريخ الاندلاع الحرب العالمية الثانية kon problème yi nga doon dégg yëpp moo waral deuxième guerre mondiale daal di judd ci atum 1939 ñu daal di dikk nag ci xaatima bi daan يتضح من خلال تحليل الوثيقة أن الحرب العالمية الأولى لم تكن مجرد صراع عسكري kon nekkul ne xarb alamiyatul ula dafa nekkoon rek diggante ñaari armée yu doon xeex bal shakkalat taxawulan amiqan fi taarix Europa wal aalam loolu moo tax
carte Europe wala carte mondiale bi sax daal di changé xaysu addat ila azmatin iqtisaadi problème yi ci juddoo dem ba indi ay crise économique ci àddina bi waa ci timaaiya crise maanaam société bi commencé di am problème kabir wa daamat fi suhuri nizaamin siyaasi am nag yeneen nizaam siyaasi yu bees yoo xam ne dafa feeñ jadid itasama bi adadi istiqrar وقد كانت هذه التحولات أحد العوامل الأساسية التي ساهمت في اندلاع الحرب العالمية الثانية سنة 1939 وتكون هذه التحولات benn la ci awaamil al asasiya mooy ci cause yi nga xam ne ci facteurs yi nga xam ne moo tax lan al harb al alamiya thaniya daal di déclenché ci atum 1939 loolu benn exemple la ñu dikk ci beneen misaal bi ñu dikk ci taxlil wasiqa fi al juxrafia al mawdu al awwal afwan al misaalu thani bi ni question moo nekk nii ñu liir ko al juxrafia ixtar mawduan waxidan encore kon benn mawdu ngay jël yaa xool ban nga ci gën a jekku ci côté manhaj ak ci côté maalumaat nga jël ko nga ne al mawdu al awwal laqad wasaa turkiya min wujudi fi ifriqiya في أفريقيا من خلال استثمار في البنية التحتية والطاقة والاتصالات وأقامت علاقات اقتصادية قوية مع الدول الأفريقية مما جعلها شريكا مهما ارتفع حجم التجارة بين أفريقيا وتركيا من 5 مليار دولار أمريكي في عام 2003 إلى 37 مليار دولار أمريكي في عام 2023 ومن المحتمل أن يكون طلب تركيا الانضمام إلى مجموعة بريكس ne ay réew la yoo xam ne ñoo boolo waxoon nañ ko ci sunu leeraloon nañ yan réew la ci leçon yi ñu doon def ci géographie incha allah ku ko suivre gul mën naa dem suivre ko fi septembre 2024 يبحثه عن بديل لعضويتها في الاتحاد الأوروبي التي وصلت إلى تاريخ مسدود تماشيا مع سياستها الخارجية المتمثلة في الحفاظ على التوازن مصدر bi mooy isit boobu noonu mu ne la yuhaddu al ishaara mooy matlub bi mu ne la bihaddi al ishaara ila thalathati madaya mukhtalifa li iqtisad al turki حلل تأثير تركيا الاقتصادي والسياسي تأثير تركيا الاقتصادي والسياسي في الجنوب العالمي léegi ginnaaw bi nga liiree seetantal def say souligné question yëpp ñu ñëw nag ci tontu ko nan lañ koy tontoo mooy enfin dañuy dellu ci bu njëkk ba ndax fii leeraluñ ci point yi waaw mooy bi taxlil wasiqa fi al-juxrafia al mawdu al awwal al muqaddima naw al wasiqa ñu ne al wasiqa ibaratun an nassin juxrafi iqtisaadi mooy naw al wasiqa bi taxlili yatanaawalu tatawur alaqat al iqtisaadi bayna turkiya wa dowal al ifriqiya dégg nga dikk nañ ci naw al wasiqa ñu dikk nag ci mawduul wasiqa ñu ne la تتمحور الوثيقة حول تعزيز تركيا لحضورها الاقتصادي والسياسي في إفريقيا من خلال استثمارات في قطاعات متعددة مثل البنية التحتية والطاقة والاتصالات إضافة إلى تطور حجم المبادلات التجارية بين تركيا والدول الإفريقية خلال السنوات الأخيرة. تشينا والوثيقة لنجا نص بيكت عبارة عن نص ولا بقى وثيقة عبارة عن نص جغرافي نص بيوحتي جغرافي اقتصادي شكرا لكن تحليل يتناول تطور العلاقات الاقتصادية بين تركيا والدول الإفريقية kon dafay wax relation bi nga xam ne ci côté économie dafay dox ci diggante Turquie ak réewi Afrique yi موضوع الوثيقة من تتمحور الوثيقة حول تعزيز تركيا لحضورها الاقتصاد والسياسي في إفريقيا من خلال استثمارات في قطاع متعدد lan moo waral loolu relation boobu mooy Turquie dafay def ay investissement maanaam dafay investir xaalis bu bari wala alal ju bari ci Afrique bokk na ci yooyu albuniyat at-tahtiya mooy wàllum tabax ay stade tabax ay hôpitaux tabax ay yoon tabax ay aéroport lépp lu aju daal ci wàllum infrastructure Turquie dafay investir lu baree bari alal ju bari ci Afrique daa ngi kon wax mawduul wasiqa ñu dëkk ci masdarul wasiqa mooy source bi waradat hadhihi al wasiqa fi mawqi nangam bi ni mooy
cofas.com متخصصة في التحليلات kon site bi lan la taxasus متخصصة في التحليلات الاقتصادية الدولية kon boo bëggee xam ay information ci analyse lu jëm ci wàllum iqtisaadiya da ngay dem ci site boobu nga vérifier di nga ci am yenn معلومات وهو موقع يهتم بمتابعة تطور العلاقات الاقتصادية العالمية. الأمر الذي يمنح الوثيقة قدرا من المصداقية في عرض المعطيات المتعلقة بالتجارة الدولية. maadaama site bi kat liggéeyam nekkul lu dul analyser lu aju ci wàllum relation yi nga xam ne moo dox ci diggante réew yi te aju ci économie moom site bu ci lii lay dox kon information bu fi jóge warees na caa mën a tënk wala boog warees na caa mën a jël comme source comme dalil. الإشكالية انطلاقا من مضمون الوثيقة يمكن طرح الإشكالية التالية kon defaale nañ على نقطة waaye xel baax ما هي أهم المزايا التي يتميز بها الاقتصاد التركي وكيف ينعكس هذا التطور الاقتصادي على نفوذ تركيا الاقتصادي والسياسي في الجنوب العالمي وخاصة في إفريقيا. question yi ñuy posé pour mën ko tontu ci عرض mooy ban ما هي أهم المزايا التي يتميز بها الاقتصاد التركي أجبن وكيف ينعكس هذا التطور الاقتصادي على نفوذ تركيا الاقتصادي والسياسي ndax moom lañu laajoon ca kaw في الجنوب العالمي وخاصة في إفريقيا lan moo tax في الجنوب العالمي وخاصة في إفريقيا parce que bu ñu delloo ca question ba ca matlu ba da ca bokkoon ñu dikk nag ci عرض bi ñu dikk daan ne la lan تشير الوثيقة إلى أن الاقتصاد التركي يتميز بعدة مقومات kon lan moo tax Turki économie di am doole dafa am ay yoo xam ne moo ko waral ay awaamil yoo xam ne saadatu ala tawsi'i nashaatihi al-iqtisaadi xaarija xuduudihi al-wataniya loo xam ne dafa nekkul ci biir réew mais ci biti réewam la nekk maanaam relation bi nga xam ne am na ko digganteem ak yeneen réew yi ak teewaayam ci marché mondial bi loolu tax na économie am doole wa min abrazi hazihi al-muqawwimaat tanawwu al-bunya الاقتصادي حيث يعتمد الاقتصاد التركي على قطاعات متعددة مثل الصناعة والخدمات والتجارة bokk na ci yi nga xam ne tax na seen économie am doole yooyu bokk na ci yi nga xam ne moo jàppale Turquie ci seen économie كما عملت تركيا خلال السنوات الأخيرة على تطوير بنيتها التحتية وتعزيز قدرتها الإنتاجية وهو ما ساعدها على التوجه نحو الأسواق الخارجية والبحث عن فرص استثمارية جديدة. تركيا متلور rek waaye خلال السنوات الأخيرة ci année yu ji dafa liggéey ci tatwir bunyatiha tahtiya maanaam wàllum infrastructure am mu gën a évoluer gën a avancé wa ta'sis qudratiha al intajiya lim daan produire muy produire lu ko gën a bari foofu ma saada loolu bokk na ci li ko dimbali nag ala tawajjuh nahwa al aswaq al xaarijiya mu mën a wane nag présence am ci marché mondial yi ci bit réewam mën a am yeneen bailleur yoo xam ne dañuy mën a dikk ngir mën a investir ci Turquie wa idaafi ila dhalika lan lañ mën a doole ci luñ doon wax al mawqi al géographie al istratégie di Turquie maanaam fi nga xam ne moom la positionné wu Turquie allazi yurabitu bayna xaarati Asia wa Europa wa bi xurbiha min Afriqiya nga xam ne ñetti xaare yi daanaka maanaam dafa nekk ci digg ci xolub xaare yi nga xam ne Europe da ko seq Asia seq ko amit côté yoo xam ne ci Afrique da ko jege dégg nga wa sharqul awsat loolu mawqi'un boobu mu nekk mun mawqi'un géographie boobu bokk na ci li ko dimbali wa huwa mawqi'un yamnahu ahamiyatan kabira naam fi harakati tijara ad-duwaliyya yasahhilu tatwir alaqatiha al-iqtisadi ma'a manatiq mukhtalifa min al-alam loolu moo tax mu mën a jëfandikoo yeneen réew ci monde bi وقد ساهمت هذه العوامل في تعزيز حضور الشركات التركية عوامل yooyu noonu participer na ci ñoom nag seeni sharikaat seeni entreprise mën a nekk ci réew yu bare bare ci yeneeni dëkk yoo xam ne ci biir Afrique lay nekk ak sax feneen fu dul ci Afrique xaasatan fi majalat al bina wal bunya at tahtiya wa taaxaat wal naql nga xam ne ci wàllum transport ci wàllum énergie ci wàllum tabax infrastructure
yooyu yëpp ñoom dañ ci am ay entreprise yoo xam ne dañuy nekk ci yeneen réew comme niñ amee sax ba ci Sénégal. وتبرز الوثيقة تطور العلاقات التجارية بين تركيا والدول الإفريقية، حيث تشير إلى أن حجم المبادلات التجارية ارتفع بشكل ملحوظ خلال العقدين الأخيرين، فقد انتقل حجم التجارة بين الجانبين من 5 مليارات دولار سنة 2003 إلى 37 مليار دولار سنة 2023، وهو ما يعكس النمو الكبير الذي عرفته العلاقات الاقتصادية بين تركيا والخارج الإفريقي. ويعود هذا التطور إلى توسع الاستثمارات التركية داخل إفريقيا وفتح أسواق جديدة للمنتجات التركية، إضافة إلى تكشيف العلاقات الدبلوماسية التجارية بين الطرفين. lan lañ mën a tirewaat lan moo feeñ ci biir wasiqa bi mooy lan tatawur alaqat attijaari bayna Turki wa dawla afriqiya mooy bi nga xam ne évaluation bi nga xam ne am na ci diggante Turki ak réewi Afrique yi ci seen alaqa tijaariya ci commerce bi haytu si ila an xajmul mubadalat attijaariya seen liñ daan maanaam liñ ciy gañe wala boog valeur bi dafa yëkkatik lool irtifa bi shaklin malxuus ci mu bàyyi ko ci min 5 milliards dollars ci 2003 dem ba 37 milliards dollars 2023 loolu yëkkati gën a bu baax. وما يعكس النمو الكبير الذي عرفته العلاقة الاقتصادية بين تركيا والخارج الإفريقية، ويؤدي هذا التطور إلى توسع الاستثمارات التركية داخل إفريقيا، فتح أسواق جديدة للمنتجات التركية، يؤدي إلى تكشف العلاقات الدبلوماسية والتجارية بين الطرفين. loolu moo tax ba seen alaaka côté diplomatie ak ci côté commerce daal di am solo diggante Turki ak réew Afrique. kama tusiru al wasiqa gis nga ba léegi yaa ngi ishaara ci wasiqa bi. léegi nag liñ doon wax mooy bu fekkee nag da ngay sukkandiku rek ci say maalumaati bopp ba fàtte wasiqa bi di ko ishaara tuba da ngay am problème, parce que même ki lay corriger bu deful attention sax yow bu fekkee defoo hors sujet mën na jàpp ne nga def hors sujet, parce que ni ngay waxee mooy jamono bu nekk yaa ngi koy xamal ne ko kat maa ngi dellu ca wasiqa mooy kama tusirul wasiqa ila anna Turkiya tas'a ila ta'zizi makanatiha fi nizam al iqtisadi al alami min khilali tanwi'i shirakatiha wala boog shirakatiha ad-dawli afwan wal infitah ala takattulat al iqtisadi as-sa'ida. mooy wasiqa bi lan lay junj ba tey anna Turkiya tas'a dafay dox ci dëgëral bërëbam fi nizam al iqtisadi al alami ngir nag mën a bokk ci puissance mondial ci côté économie min xilaali tanwi'i shirakaati ad-dawli am ay usines yu wuute yu bari yoo xam ne réew moo koy wal infitah ala takattulat mën na nag ëpp nag ci def ay collaboration al-iqtisaadiyya as-saa'ida. wa fi hada siyaq yubaris ihtimal indimamiha ila majmua BRICS. nee na ci contexte bi yubaris dafay ne ihtimal indimamiha maanaam ñu mën a nag def nag benn probabilité daan ne mën na adhéré ci groupe boobu di BRICS التي تضم عددا من الاقتصادات الساعدة مثل الصين والهند وروسيا والبرازيل وجنوب أفريقيا يبتي ريوي بريكس lañ bokk وجنوب أفريقيا. ويعكس هذا التوجه رغبة تركيا في توسيع علاقة الاقتصاد الدولي وعدم الاعتماد فقط على الاتحاد الأوروبي. moom bëggut a sukkandiku rek ci الاتحاد الأوروبي mais dafa bëgg a ngarale maanaam lancer benn paire daal di jëm ñaari picc wala lu ko ëpp. بعد عصر مفاوضات انضمامها إليه. وقد ساهمت هذه الاستراتيجية في تعزيز النفوذ السياسي والاقتصادي لتركيا في الجنوب العالمي. kon استراتيجي بوب mu teg bokk na ci li tax mu am doole حيث أصبحت شريكا مهما في العديد من مشاريع التنمية في إفريقيا. كده نيجليش ci أفريقيا. كما تحاول تركيا من خلال هذه السياسة تحقيق نوع من التوازن في علاقة الدول بين القوى الغربية التقليدية والقوى الاقتصادية الساعدة. nga xam ne dafa am équilibre ci diggante xeeti réew yi. وهو ما يسمح لها بلعب دور متزايد الأهمية في الساحة الاقتصادية العالمية. kon moom écarté kooku mu écarté moo tax mu mën a jëflante ak réew yëpp daanaka. الخاتمة يتضح من خلال هذه الوثيقة أن تركيا تعمل على تعزيز حضورها الاقتصادي. mooy dañuy gis ne kat wasiqa bi lan lay tegtale mooy liñ ci taxlil biñ paree li ñu jàngat lépp mooy Turki moom dañu di liggéey ngir yokku dooleem ngir dëgëral économie ngir
économie gën a jëm ca kanam yemul ci économie kese mais politique am aussi daf koy dooleel côté diplomatie entre moom ak réew Afrique yi jaare ko nag ci commerce bi ak ci côté financement yi bailleurs yeeg yooyu yëpp ci la bokk ubbi ko nga xam ne ubbi ko ne ko ngir man di def ak ñoom ay signé ñoom ay accord yooyu yëpp ci la bokk dégg nga وتبرز أهمية هذه الوثيقة في إبراز الدول المتسارع الذي تلعبه تركيا كقوة اقتصادية إقليمية تسعى إلى توسيع نفوذها في الجنوب العالمي كما تفتح المجال للدراسة التحولات التي يعرفها الاقتصاد العالمي ودور الدول الساعدة في إعادة تشكيل التوازنات الاقتصادية الدولية boobu mooy deuxième kii bi exemple bi troisième exemple moo nekk nii question bi ñu doon traité moo nekk nii fii nag bu njëkk bi niñ ko bindee dañ leen doon defal ay ishaara tuuti ci anaasir yi nga xam moom ngay soxla lii nii bind fii nag ak liñ bindoon ci kaw benn la bii lan moo leen wutale mooy bu njëkk bi dañ leen doon wan anaasir yi deuxième bi nag duñ leen wan anaasir yi maanaam boo demee ba de war a dem examen nan nga ko war a bindee loolu lañ leen ko indilee nii soo demee war a di nii ngay def su boobaa muxaddima bi ngay gis muxaddima bii nii du ci nekk doo ko bindaale fii comme da ngay dikk rek enfant fii sax am na njuumte ndax mën nañ ko defar espace mais warut a def espace nii mën nañ ko def ci biir mais boobaa ni ñu koy def maanaam fii nii da ngay dikk bàyyi fi espace mooy booy tàmbali sama xadima comme niñ koy waxee booy tàmbali faqara bu bees dégg nga waaye ñu defaraale bi warut a doon espace mënoon nañu dugg ci biir mais day jël temps léegi comme ni ñu ne تتناول الوثيقة المعروف من مقدمة المعروضة موضوع تنامي حضور تركيا في القارة الإفريقية خلال السنوات الأخيرة من خلال تطوير علاقتها الاقتصادية والاستثمارية مع عدد من الدول القارة وتتمثل هذه الوثيقة في نسيج تابع اقتصادي جغرافي يبرز أهم ملامح السياسة الاقتصادية التركية في أفريقيا خاصة في مجالات البنية التحتية والطاقة والاتصالات كما يشير النص إلى تطور حجم المبادلات التجارية بين تركيا وإفريقيا إلى تعي تركيا إلى تعزيز مكانة الاقتصاد العالمي عبر الانفتاح على تكتلات الاقتصادية الكبرى وقد ورد هذه المعطيات في موقعه متخصص في التحليل الاقتصادي الدولي وهو ما يمنحها قدرا من المصداقية وانطلاقا من مضمون الوثيقة يمكن طرح التساؤلات التالي: ما هي أهم المزايا التي يتميز بها الاقتصاد التركي وكيف ينعكس هذا التطور الاقتصادي على نفوذ تركيا الاقتصادي والسياسي في الجنوب العالمي وخاصة في إفريقيا. li ñu wax li yëpp moom lañ doon wax ci bi jàll sànq mooy misaal ñaareel bi mais bii dañ ko indee ci forme bi nga xam ne moom nga ko war a bindee comme bac ndax bii nii gisoo ñu naan la fii gisoo benn ñu defal la ishaar ci anaasir yi naan la ay iskaaliyaak nawal wasiqaak yooyu yëpp gisoo ko ci dañ ko bind rek daal koy appliquer ci biir texte bi dégg nga kon nii nga koy bindee lii mooy sa muqaddima nga dikk ci ard bi يتميز الاقتصاد التركي بعدة خصائص جعلته قادرا على توسيع نشاطه خارج حدوده الوطني وتعزيز حضوره في الأسواق الدولية ومن أهم هذه الخصائص تنوع القطاعات الاقتصادية حيث يعتمد الاقتصاد التركي على الصناعة والخدمات التجارية إضافة إلى قطاع بناء قوي يتمتع بخبرة كبيرة في تنفيذ المشاريع الكبرى كما عملت تركيا خلال السنوات الأخيرة على تطوير بنيتها التحتية وتعزيز قدرة الإنتاجية وهو مكنها من التوجه نحو الأسواق الخارجية والبحث عن فرص استثمارية جديدة وإضافة إلى ذلك الموقع الجغرافي الاستراتيجي لتركيا الذي يرتبط بين قارات آسيا وأوروبا وأفريقيا وهو موقع يمنح أهمية كبيرة في حركة التجارة الدولية ويساعدها على توسيع علاقاتها الاقتصادية مع مناطق متعددة من العالم. وقد ساهمت هذه المقومات du leen fàtte di def fi paragraphe yi boo jógee ci paragraphe waxee ba jeexal war a duggaat ci beneen fikra sanawiya yi afkaar sanawiya di leen ko def ay faqra وقد ساهمت هذه المقومات الاقتصادية في تعزيز العلاقات التجارية بين تركيا والدول الإفريقية بشكل ملحوظ خلال العقدين الأخيرين ويتضح ذلك من خلال المعطيات الواردة في الوثيقة التي تشير إلى أن حجم التجارة بين تركيا وإفريقيا ارتفع من 5 مليار دولار سنة 2003 إلى 37 مليار دولار سنة 2023 وهو ما يعكس نمواً سريعاً في المبادلات التجارية. نعم dégg nga
yii nii nag li tax duñ ko leeralaat mooy moom lañ doon leeral ci bu njëkk bi rek dañ koy liir pour bu fekkee am na lu ci leerut wala dara bayna alaqat attijaari bayna tarafayni wa yarji'u haadha tatawwur ila tawassu'i al-istithmaraat at-turkiyya fi al-qaarati al-ifriqiyya xaassatan fi majaalaat al-binaa' wal-bunyan at-taxtiyya wat-taaqat wan-naql wal-ittisaalat kamaa عملت تركيا على تعزيز حضورها الدبلوماسي والاقتصادي في العديد من الدول الإفريقية من خلال فتح سفارات جديدة وتكشيف الرحلات الجوية وإنشاء مكاتب التجارية وهما ساهم في تسهيل التعاون الاقتصادي بين الجانبين. ولا يقتصر هذا الحضور التركي على الجانب الاقتصادي فقط بل يمتد أيضا إلى المجال السياسي والاستراتيجي فتركيا تسعى إلى تعزيز مكانتها في النظام الاقتصادي العالمي من خلال تنويع شركائها الاقتصادي والانفتاح على القوى الساعدة. وفي هذا السياق يشير النص إلى احتمال انضمام تركيا إلى مجموعة بريكس التي تضم عددا من الاقتصاد الساعد مثل الصين والهند وروسيا والبرازيل وجنوب أفريقيا. ويؤكد هذا التوجه رغبة تركيا في توسيع دائرة علاقتها الدولية وعدم الاعتماد فقط على الاتحاد الأوروبي خاصة بعد تعثر مفاوضات الانضمام إليه. كما يسمح هذا التوجه لتركيا بلعب دوره الأكبر في العلاقة الاقتصادية الدولية وتعزيز نفوذها في دول الجنوب العالمي. nga ci xaatima daan ne ñu def espace bi nii pour ñu wane ne fii dafa war a am espace maanaam da nga war a bàyyi fii espace يتضح من خلال تحليل الوثيقة أن تركيا تعمل على توسيع نفوذها الاقتصادي والسياسي في أفريقيا والعالم من خلال تطوير علاقتها التجارية والاستثمارية والانفتاح على تكتلات الاقتصاد الساعدة. وقد ساهمت هذه السياسة في تعزيز مكانة تركيا كقوة اقتصادية إقليمية تسعى إلى لعب دور أكبر في النظام الاقتصادي العالمي. كما تبرز أهمية الوثيقة في إظهار التحولات التي يعرفها ميزان القوى الاقتصادية الدولية ودور الدول الساعدة في إعادة تشكيل العلاقات الاقتصادية العالمية. kon yii lañ leen indiloon tey di leen fàttali képp koo xam ne abonné gul mu abonné partagé ko wax ñu ci commentaire yi thème yi nga xam ne bëgg ngeen ñu indi ko mooy madda yi nga xam ne bëgg ngeen ñu def ci ay leeral wala mawdu yi nga xam ne bëgg ngeen ñu def ci ay leeral incha allahu rabbi di leen jox dig daje beneen ci weneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.